mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbale ak jonte yi Orient doon nañ ko wéyle ci wàllum quart de finale yi France mooy mujjee daan Belgique comme ni ñu ko fësalee benn ci dara kii nga xam ne moom mooy Vertonghen moom may xam ba ay kawam ginnaaw ak benn action bi Kolo Muani moo ko indi moom même Didier Deschamps saa bu ko dugalee ñu bëri kat dañ koy xalab waaye moom kat tey décisif na comme ni ñu ko fësalee ek ñu ngi fësal kookee di Jules Koundé biim na mayu dara kookee di Doku jàpp leen bu baax moom lañ tabbal lii nga xam ne mooy homme du match mooy que jour bi fa gën a ràññeeku rien à dire offensivement de même que défensif kii nga xam ne nag mooy N'Golo Kanté moom baat na record bu Xavi bi nga xam ne jàpp leen mu teg la woon ay match yu bëri kon kii nga xam ne mooy N'Golo Kanté doxal na lu mat 19 match say bu doxalee kenn du leen daan kon actuellement moo détenir record bu ni mel. ek fédération française de football benn Philippe Diallo mooy seen jiit ñu def lu rafet lool ñu invité ki yéen mooy Paul Pogba bi assisté na seen ndam bi nga xam ne am nañ ko ginnaaw gi sa ndam boobu mu dem seen adversaire sargal leen bu baax a baax kookee di Doku nag jàppale ne France bi nga xam ne duggoon nañ ko chance donc de moom lañ am. waaye nag d'accord na ci match boobee France am nay occasion waaye nag occasion yooyu mën naa ne ay frappe de loin la ek loolee dong lañ def ci match bi bu ma tax na kat moom jàpp na ni chance dong kat lañ leen gagné kii nga xam ne kat mooy Kevin De Bruyne moom kat ci ëllëgam ci équipe nationale bu Belgique mu ne nag teel na lool ngir tontu ci mu ne nag xaaral ma def li nga xam ne nag mooy ma dal bu baax saison bi nag dafa guddoon lool ci moom kon moom dina noppal yaram bu baax dina moom ci ay kàddoom mu ne dina jël ndogal voilà ginnaaw gi lii nga xam ne mooy été bi ndax xam ngeen ne kër bu saw ñu koy piisay bët ek moom dàqul benn yoon doxal foofee uti ay koppar. ci ñaareelu jowante bi jàpp leen bu baax nag Slovénie double ak bem dañoo lànk nekkat duñ gën dañuy défendre ba match bi jeex yóbbu leen série waaye xamuñu woon leen xaar Portugal def lañu mën kii nga mooy Cristiano Ronaldo bi nga amawlugul benn bi ci Europe yi voilà nag luñ mësul gis moom mi ma rappelé ci taarixu Euro yooyu moo ci dàq dugal jàpp leen bu baax moom mu am penalty bi bu ko dugaloon kenn waxu ko waaye Oblak mu décisif voilà rien à dire ek nag bañ demee ci poro yu ñuy saafonte wala boog ñi joxe ay directive moom kat tuur na ay rongoñ ek sax waajurum bu jigéen ca tribune bi voilà nag amoon na kat njàqare ndax kat yërëmoon na doomam joojee biim na gañe dongu kat moom la bëgg waaye ginnaaw gi jooyom yooyu yi xam ne def na nag la tour du monde jàpp leen bu baax kooki di nañ bi xam ne nag coéquipier la foofee ci Al Nassr mu nekk nag voilà yaa ngi des di doon champion bu mag yow mi nga xam ne yaay Cristiano Ronaldo bataaxal boobee wala boog post boobee mi ngi koy fësal sur Instagram ñu dem ci teg dóori kii nga xam ne mooy Diogo Costa rien à dire moo arrêté 3 penalty yi et que kon Portugais dugal ko muy 3-0 kon Portugais dem nañ ci di nga xam ne kat mooy quart de finale yi. ginnaaw gi jonte boobe moom meen mooy Cristiano Ronaldo nag mu yëy yàbbi ci match boobe mu ne nag soo xoolee match bu baax nag Slovénie dañoo ñëw kat di défendre ek nag voilà dina jafe lool nag pour nga trouver lii nga xam ne mooy cas yi mu ne nag année bi nga xam ne nag moom la dund nii ratewu ci benn penalty yi ek nag occasion bi nga xam ne nag moo ko waroon may mu wéyale performance yooyu dafa ñëw la ji pour indiquer football moo ni mel. waaye bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano moom miin mooy CR7 nee na kat bi mooy mujjeelu Euro kon bu ci parekat dina tekki égoïsme avec la sélection portugaise waaye nag voilà nag mi ngi masaw bu baax nag supporters yi ba tax na dina def lu mu mën li des ci jowanteykat Portugal mën a am ndam yi nga xam ne moom la ñuy séntu ñoom mooy ko ñu dem ba ci final bi ñu gàddu raay bi kon loolee mooy wareefam ek moom dina ko matale wala boog dina ci taxaw. kon ginnaaw gi jowante boobee ñu ngi fësal Portugal kat dina jàmmarloo ak France affiche bu neex lool vendredi lañ ko jàpp à partir de 19h GMT ek ci ajjuma boobee nag à partir de 16h dinañ am Espagne contre Allemagne kon ajjuma boobee dina doon ay match yu neex lool waaye mu fàttali laata loolee nag pays yi ñoom dinañ xëcc pour dem ci quart de finale yi mooy que ci mardi bi ñu mën cee nemee ko à partir de 16h Roumanie Pays-Bas ñooy laale 19h Autriche contre Turquie d'Arda Güler. ñu desandi kat ci lii nga xam ne moom mooy jonte yi Euro yi kuréel biir mooy UEFA ubbi na ab enquête nag ci ki ngeen mooy Bellingham bem doon célébré mooy que màggal boobee bem def na ko ginnaaw gi biyoom boobee voilà dem ba ci baawu nag waa Slovaquie man ne ku leen ñaawal waaye moom ci kàddu mu nekkat loolee kat ay xaritam la ko jiibaloon mooy que kat ñoom kat la adressé woon célébration bu nu mel waaye nag UEFA nee na dinañ ci ubbi ab enquête
kon li nga xam mooy Copa bi xam nañ les deux premiers quarts de finale comme ni nga ko fësalee Argentine contre Équateur, Venezuela contre Canada ak Chili, Mexique Pérou ak Jamaïque ñoom ñëpp kat éliminé nañ leen ci jonte yooyee. Milan Skriniar dëggal na ne moom dafay desandi ci Paris Saint-Germain ndax contrat kat moom moo ko lëkkale ak club boobee bés bi nga ko fa jëlee nag dinañ ko fay li des wala boog ñu jaay ko. Calcio Mercato moo fësal xibaar boobee. bu fekkee Metz nag levé na option d'achat bi nga xam ne moom la Ajax dëxu ñoon ci awal bi joxoon nañ leen ko kii mooy Mkhitaryan jeu kon nag Ajax gi wala bokk Metz ginnaaw gi bañ gisee doomu Georgie boobee mu def euro bu mucc ay club yu mag bëgg ko kon ñoom ñu profité ci dëgg bi nag levé clause bi nga xayma woon nañ ko ci $3 millions ci ay euro jàpp leen bu baax nag kon moom dina desandi ci Metz waaye Metz du ko garder da koy jaay beneen club te xam ngeen ne Metz ñoom business dañ ciy yëngu bu baax a baax kon ñoom ñooy xool prix bu leen neex ñu jaay ko kooku di Mkhitaryan ma rappel leen club yi ci mel ne Arsenal wala boog Monaco de même classe yëngu nañ bu baax ci doomu Georgien boobee. foofee ci Angleterre ñu wax as lëf li gën a fa seen ay xibaar kon Arsenal kat dafay mujjee lever li nga mooy option d'achat bi nga xam ne kat Brentford moom la dëxal nañu ci abal bi mu defoon nañu ci doomu espagnol bi mooy De Gea ginnaaw bi mu defee saison bu exceptionnel jàpp leen bu baax kon Arsenal fay nañ 27 millions de livres sterling club boobee di Brentford. benn doomu brésilien muy iyoo ci Igor Thiago waaye nag benn avant-centre la mooy attaquant bu am 20 at ak ñett quitté na nag FC Bruges signé ca Brentford kon contrat boobee nag bi nga xam ne xaatim na ko dafay dem ba 2029 waaye club boobee fay na lu cher kat ci doomu brésilien boobee lu mat 30 millions d'euros. ku ñu naan Ross Barkley kon moom quitté na club bi mooy Luton Town signé ci Aston Villa voilà benn montant bu 5 millions d'euros. léegi lépp yemb na ku ñu naan Enzo Barrenechea doomu argentin boobee ak kii mooy Samuel Ealing Junior quitté nañ Juventus de Turin nag utile ci Aston Villa ak montant transfert boobee xayma nañ ko ci 22 millions d'euros waaye ci diggante bi nag dañoo dañ ciy dëxëñ kii nga ne moom mooy Luis wala boog Douglas Luiz bi nga xam ne utile na ci Juventus ku ñu naan Dan moom kat signé na en tant que nouveau directeur sportif bu Manchester United mooy yor seen wàllum jënd ak jaay mooy xool projet bi nga xam ne kat Ratcliffe la moom lañ bëgg kat tabax ci wala boog teg ci club boobee fi ñu daan séntu ñu taxawaat fa bu baax a baax jàpp leen moom mooy Dan Answorth kon moom ma nga woon nag foofee ca Newcastle waaye ñu ngi fësal nekkat contrat bi nga xam ne nag moom lañ xaatim kon dafay doon kumpa nag ci diggante club yooyee kon fësaluñu ko. ek jàpp leen bu baax Chelsea kat dalal nañ ko ñaan Kiernan Dubrual moom miel moo nga doon doxal foofee ca Leicester kon kër mooy Maresca xam na ko bu baax ndax ñoom ñaar ña ngi woon foofee kon milieu terrain boobee dafay utile ci club bu Blues boobee waaye nag Chelsea fay na lu mat 30 millions de livres sterling bu ko defee lépp yemb Fabrizio Romano moo ko fësal ak lépp yemb nag doomu Gambien bi mooy Yankuba Mité jóge na ca Newcastle nag utile ca Brentford waaye nag jàpp leen bu baax Newcastle Brentford fay na leen 39 millions d'euros ci espoir jeune talent joueur bu xarañ bi nga xam ne benn doomu Gambien la léegi lépp yemb na Daisuke Kamada doomu japonais boobu utile na ca Crystal Palace. Manchester United ñoom kat kii nga mooy Gareth Braithwaite défenseur d'Everton boobee ku leen ñor la ek bëgg nañ ko dalal mel moo ko fësal ek jàpp leen buy soxandikoo ci Team Talk club bi mooy Manchester City nag voilà nag bokk na ci ñeenti club yi nga xam ne am nañ chance ngir signé kenn mooy Jadon Sancho bi Manchester United dañ ko bëgg a jaay waaye nag clause moo xaw a kawe lool ci waa Dortmund. Leicester nag def na benn offre pour waa Benfica ñu jaay leen kii nga xam ne mooy uyoo ci Florentino Luis benn doomu portugais nag milieu défensif bu 20 at ak ñeent boobee bu ñu soxandikoo ci record yéenekaay comme ni nga fësalee Leicester moo jaay seen joueur bi mooy Kiernan mu wutali ca Chelsea waaye ñoom mën naa ne seen diggante ratax na lool ci wàllum jënd ak jaay ndax Leicester kat dañuy réussir ñu jënd benn milieu central bi am na 20 at ak juróom-ñett muy yoo ci Michael Golden wala boog Michael Golden moom nag dina utile ci Leicester le premier waaye nag Leicester fay na Chelsea 5 millions d'euros comme ñoom niñ ko déggoo. kii nga xam mooy Marc Guiu moom dafay quitté nag club bi nga xam ne kat mooy Barça signé ci Chelsea montant transfert ma ñu xayma ko loolee mu doon toll clause am ci 6 millions d'euros waaye nag xatim na fa contrat buy dem ba 2030 donte Marc Guiu ñëw na ak Chelsea am nañ bëgg-bëgg ci kër mooy Isaac Chelsea nag bëggul bàyyi Nicolas Jackson benn yoon
jàpp nañ ne bokk na ci ñi am solo kat ci Blues yooyee mooy que ci club ba Newcastle dafa bëggoon Chelsea kat boole ko ci maanaam kat ci deal bi bëggoon nga xaatim ndax Chelsea dañoo bëggoon Isak waaye Newcastle li mu bëggoon moo ñu jébbal leen kooku di Jackson waaye nag Chelsea moo ne du ci dal. Fabrizio Romano ci ay xibaaram doomu anglais bi mooy Anthony Gordon moom dàqul benn yoon nag quitté Newcastle utali nag ci club bi nga xam ne mooy Liverpool ndax ñoom seen bëgg-bëgg kat ci mercato bi mooy ñu dalal ko waaye loolu yëpp ci ay waxtaan lay lalu. Tottenham dàqul benn yoon jaay seen milieu terrain danois bi nga xam ne moom mooy Pierre-Emile Højbjerg waaye nag jàpp leen bu baax club yi ngeen mooy Juventus de Turin, AC Milan, Napoli, Atlético Madrid ñu ngi taaxilu di xaar bu ko defee Tottenham voilà mu wàññi njëg danois boobee bu ko defee kat ñu mën ci subu bu baax ndax kat Tottenham ñoom kat ñu ngi sàkk ku ko bëgg di nga teg 17 millions d'euros comme ni ñu ko fësalee. ñu àddu ci Griezmann mu nekkat ci ay kàddoom bi ma defee benn saison ca Barcelone gis naa ne voilà nag dafa def njumte bu mag a mag jàpp leen bu baax ndax kat tegoon na soppi yam ne voilà ñooy safoo Atlético Madrid naqar ndax voilà ñoom bëgguñu woon ko gis muy dem waaye moo dem fa wane fu boppam ginnaaw gi nag moom mu tëju nekk ci boppam liggéeyaat bu baax a baax delluwaat ci Atlético Madrid ba tax saison bi génn wane na fa boppam. kuñ naan Robbie Lenormand kon moom dafay quitté Atlético wala boog Real Sociedad doomu espagnol boobu actuellement ngi ci Europe bi sax kon jàppale Atlético Madrid nag fay nañ lu mat 30 millions d'euros ci doomu wala boog défense espagnol boobee. mu bawoo ci Real Sociedad utilisé les Colchoneros bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano léegi nag kii nga xam mooy Juan Cuadrado doomu colombien boobee quitté ne nag club bi mooy Inter ndax kat contrat bi doxoon seen diggante dafa jeex kon léegi benn agent libre la. ñu wéy la xibaar yi ca Allemagne jàpp leen kat club bi nga xam ne mooy Bayern dinañ joxe wàll benn proposition bu bees ci joueur bu Bayer Leverkusen benn mooy Jonathan Tah ci lu yàggul dara. te club boobee am nañ yaakaar kat Jonathan Tah dina fa ñëw ndax jàpp leen loolee mooy bëgg-bëggam ndax moom meen mooy défenseur allemand boobee xalaatul benn yoon championnat bi mooy Premier League wala boo club saoudien yi nga xam ne voilà bëgg nañ ko waaye moom xoolul koppar dafa bëgg a wéyale carrière am ca Bayern. le jeune défenseur d'origine sénégalais bi mooy Iyocki Sanou Ba jàpp leen moom dana doxal ca RB Leipzig mu jóge ñu abale ko ci Autriche club bi mooy LASK. moom nag quitté na définitivement club bu Leipzig boobu utali nag ci benn club bu D2 allemand mu koy woy ci Eintracht Braunschweig jàpp leen bu baax moom mi mooy le jeune germano-sénégalais bi nag xaatim na fa contrat buy dem ba 2027. kon moom rejoindre na compatriote benn mooy Sidi Sané le frère de Leroy Sané et que sax kookee di seen papa mooy Souleymane Sané bi am doonoon nag capitaine des Lions comme nuñ ko fësalee kon ñoo ñëw si ñu bàyyi leen xel ndax ay binationaux lañ. Sénégal nag dina am ñaari match xaritoo ci football plage contre la Mauritanie sa 5 ak 6 juillet 2024 kon voilà nag dinañ ko tàmbali à partir de 17h ci place bu Jàmmalaay. TFC mi ngi gën a dooleel seen équipe ginnaaw bi ñu recruté Souma le joueur guinéen bi doon doxal ci jamono de Fatick jàpp leen bu baax recruté nañ benn joueur bi mi ngi di woon ci D1 mauritanien muy Iyocki Ibrahima Diop kon jàpp leen bu baax engagé woon na ci ñetti at ak club bu Rufisquois boobee. kon Nottingham Forest bi nga xam ne ñoom toujours dañuy xëccu ci li nga mooy zone de relégation bi bëgg nañ nag yi nga mooy Assane Diao bi nga xam ne voilà nag ba tey ñu bëri ñu koy bàyyi xel rawatina fii ci réew mi moom mi nga xam ne jot naa wane boppam ci Real Betis waaye du ñoom dong lu ci mën ni AC Milan FC Barcelone ñu koy piisee ba relevo moo fa sar xibaar boobee. te Moussa Konaté dafay desandi ci club bu Sadio Mané bi mooy Bourges Foot et que xaatimaa na contrat buy dem ba 2025 Alfred Ndionkou moom mi am ne dakkal nañ contrat bi doon ci digganteem club espagnol boobee waaye dafay desandi nag foofee ci championnat chypriote bi comme ni nga ko fësalee l'international Sénégal U23 boobee nag xaatim na benn contrat bu 2 ans et demi ak club bi ñu naan Omonia Nicosie. et que ñu àddu ci Sadio Mané kat mu ne ba muy nekk ndaw dafa safoon lool kii nga xam ne mooy Roberto Song bi mu daawul may dara et que li koy firndeel kat Sadio Mané ci kàddoom mu ne kat metti woon na ko lool kat kii nga xam ne mooy Roberto Song naam doon na ko safa waaye mu tàkkali étoloom bi nga xam ne moom mooy El Hadji Ousseynou Diouf bañ doon jàmmarloo. que Ismaïla Jakobs mi gaañu woon ci saison bi mi ngi wéy nag di am tan bu baax a baax. et que sax moom commencé waat na tàggatu yi ak clubam boobee di Monaco bu ko defee mu wàjjal saison 2024-2025 war rappelé ñoom qualifié nañ Ligue des champions en Coupe de Krépin Diatta kon ñu souhaité leen bonne saison ñëwaat ci tañeer bi wane seen bopp kon cant ak ngërëm ñeen na leen di leen jaajëfal ba beneen yoon ci yeneen xibaar sur Sport 221.